dalena jam ci tas info abonel ngir dara bañu di la raw dalena jam mom Bassirou Diomaye Fay mom jité cadre parti bi di passef mom momé tay liggéey fa ci impôt do meena gannaaw ba nga xamné tay wër nañ ko fëré ci yoon mujjé nañ ko may li nga xamné modi ak pirté ci sank ci ngone gi kon li di liberté provisoire bimu don déposer accordé nañ ko mom mi nga xamné modi ki di Bassirou Diomaye Fay mom nga xamné ci ñi gëna fét la ci parti bi nga xamné modi parti passif ba nga xamné ki di Ousmane Sonko moko jité.